Assalamualaikum sama gars yi, bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon, tey dama leen a bëgg a dikkal ci benn méthode boo xam ne daf nuy wax naka la ñuy def ba mën a envoyer suñuy photo wala suñuy vidéo wala suñuy application ak suñu wifi ñu koy wax wifi direct. Parce que ñu bari ci ñun seetlu naa ne xam nañ méthode yi ñu envoyé mais lu ci ëpp dañuy utiliser application bi ñu wax Andeer, mais tey dama lay wax benn méthode boo xam ne du am benn application, sa téléphone nga koy utiliser te facile la mais aussi gaaw na comme ni nga mën a envoyer Andeer ay photo kii vidéo si nu gaaw. mais laataa ñuy commencer rek dama lay fàttali nga dem abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech ba pare nga bës cloche de notification yi bu ko defee nga mën di jël suñu prochaine vidéo. mais aussi maa ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi te nga partager ko ak say xarit. bon ñun li ñuy def mooy dañuy dem paramètre léegi téléphone bi nga xam ne moom la ñuy envoyer léegi dañuy dem paramètre léegi bu ñu ñëwee paramètre dañuy dugg connexion ensuite ñu dem wifi. léegi bu ñu ñëwee wifi ñun dañuy bës ci 3 points léegi ñu ñëw wifi direct. léegi bu ñu ñëwee wifi direct léegi ñun téléphone bi nga xam ne moo ñu envoyé dañuy dem cosé yi nga xam ne moom lañ koy envoyé. léegi boo cosé ba pare nga bës partager. voilà léegi boo bësee partager da ngay seen ñu defal la fi wifi direct, peut-être mën na nekk ci suuf parfois comme ça. léegi nga bës ko. voilà léegi boo ko bësee yaa ngi seen wifi bi nga xam ne moom nga koy envoyé. léegi boo ko bësee immédiatement voilà boo ko bësee yaa ngi seen mu laaj la accepté nga accepté message yaa ngi photo yaa ngi dem. photo yi moo bari moo tax moo xaw a limé. en tout cas affaire bi yéexul, en plus moo gën a gaaw comme Andeer mais aussi dafa facile. bon yaakaar naa agsi na léegi après dañuy vérifier xool li nga xam ne moom lañ envoyé. voilà boo ko gisee yaa ngi seen photo yaa ngi envoyé nañ ko si rapidement amul benn lii. bon yaakaar naa ne vidéo bi neex na la. dañu lay fàttali rek nga abonné si suñu chaîne YouTube Africa Tech ba pare nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën di jël suñu prochaine vidéo. mais aussi ñu ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi te nga partagé ko ak say amis. bon merci, à la prochaine.